وتوبوا في كل وقت وتندموا على ما فاتكم وتداركوا وتجلدوا فإن العبادة خز كل خلق لأن الله تعالى قال وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ngeen tuub si bépp waxtu ngeen di réccu sa la ngeen faat ngeen di dabaatal ngeen di góorgóorlu ndax nit ki jaamu yàlla cëru bépp mindeef la ndax nit ki yàlla aji kawe ji wax na binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Et repentez-vous à chaque instant, regrettez ce qui est déjà passé, réparez ce qui peut l'être et prenez de bonnes résolutions. Servir Dieu est un devoir de toute créature, car Dieu le Très-Haut a dit, je n'ai créé les hommes et les djinns qu'afin qu'ils m'adorent.